mbokki Sénégal ak bitim réew góor ñi ak jigéen ñi mag ñi ak ndaw ñi cafka lu baax lu neex li ngeen daan jàmbat ci café Touba ak di ko ci jooy solution am na ci waaw ak café Touba Ndindi quantité ak qualité ak hygiène la café gi leen lamboo te neex lool ma ne café gu sell gu baax goo xam ne ci réew mi lañ ko defaree rawatina nag ci dëkk bu sell bii di Touba lañ ko defaree café gi cosaan la lamboo cosaan gi mooy café gi dañ ko wal dëbb ko saaf ko ba mu baax defal leen ko ci ay ambulance yi rafet café Touba Ndindi mbokk yi disponible na ci Touba yow mi ne ci Touba man nga jokkoo ak soxna Mame Mariam Sall ci 77 247 61 18 yow mi waaj màggal Touba tey waaj a tertu say gan café gile moo ci man ndax café gii day féexal xolub ka koy naan day foor fuur neex café gi du lewet waaye nag raxuñu ci dara ma ne ndaka noonu la disponible ca Ndakaaru Njaay man ngeen jokkoo ak Oumy Badiane ci 77 302 81 07 café gi nag léegi mu wër waaw lu sell ñëpp daal di ko soxla moo tax it noonu la disponible foofa ca Thiès mën a jokkoo ak Fatou Niang ci 77 187 23 42 nekk ci Louga itam di ma laaj ba xam am na fa bien sûr café ga am na fa jokkool ak Astoubey ci 77 769 88 65 ma ne tem ki nekk Tamba di déglu la naan ay man suma ci mënoon a jot café gi de dégg naa neex na ma ne mën nga koo jot yow mi ñu nekk Tamba jokkool ak Abdou Diaw ci 77 615 30 87 mi nekk diaspora bul jooy na sa xol sedd ndax am na ca Italia waaw jokkool ak Fallou borom xaas ci 00 39 353 333 05 82 Italia da ngeen di am café gi ma ne café gaa ngi noonu